nada tekel fanget mame. Bagi banyak korete, ay boy, sadim nada tekel fanget wame. Wagi monya korete, ay boy, sadim nada tekel fanget mame. Tekel fanget mame. Bagi banyak korete, ay boy, sadim nada tekel fanget wame. Wagi monya korete, ay boy, sadim nada tekel fanget mame. Bagi banyak korete, ay boy, sadim nada tekel fanget wame. Wagi monya korete, ay boy, sadim nada tekel fanget mame. Bagi banyak korete, ay boy, sadim nada tekel fanget wame. Wagi monya korete, ay boy, sadim nada tekel fanget mame. Wagi banyak korete, ay boy, sadim nada tekel fanget wame. Wagi monya korete, ay boy, sadim nada tekel fanget mame. Wagi banyak korete, ay boy, sadim nada tekel fanget wame. Wagi monya korete, ay boy, sadim nada tekel fanget mame. Wagi banyak korete, ay boy, sadim nada tekel fanget wame. Wagi monya korete, ay boy, sadim nada tekel fanget mame. Wagi banyak korete, ay boy, sadim nada tekel fanget wame. Wagi monya korete, ay boy, sadim nada tekel fanget mame. Wagi banyak korete, ay boy, sadim nada tekel fanget wame. Wagi monya korete, ay boy, sadim nada tekel fanget mame. Wagi banyak korete, ay boy, sadim nada tekel fanget wame. Wagi monya korete, ay boy, sadim nada tekel fanget mame. Wagi banyak korete, ay boy, sadim nada tekel fanget wame. Wagi monya korete, ay boy, sadim nada tekel fanget mame. Wagi banyak korete, ay boy, sadim nada tekel fanget wame. Wagi monya korete, ay boy, sadim nada tekel fanget mame. Wagi banyak korete, ay boy, sadim nada tekel fanget wame. Wagi monya korete, ay boy, sadim nada tekel fanget mame. Wagi banyak korete, ay boy, sadim nada tekel fanget wame. Wagi monya korete, ay boy, sadim nada tekel fanget mame. Wagi banyak korete, ay boy, sadim nada tekel fanget wame. Wagi monya korete, ay boy, sadim nada tekel fanget mame. Wagi banyak korete, ay boy, sadim nada tekel fanget wame. Wagi monya korete, ay boy, sadim nada tekel fanget mame. Wagi banyak korete, ay boy, sadim nada tekel fanget wame. Wagi monya korete, ay boy, sadim nada tekel fanget mame. Wagi banyak korete, ay boy, sadim nada tekel fanget wame. Ane boka torang moya, Sosai, beki miteranga panune nyombato. yo mane boka torang moya. Sosa, Beji miteranga fanune nyombato. ejo magne boka torang moya, Sosai, beki miteranga panune nyombato. yo mane boka torang moya. Sosa, Beji miteranga fanune nyombato. ejo magne boka torang moya, Sosai, beki miteranga panune nyombato. yo mane boka torang moya. Sosa, Beji miteranga fanune nyombato. ejo magne boka torang moya, Sosai, beki miteranga panune nyombato. yo mane boka torang moya. Sosa, Beji miteranga fanune nyombato. ejo magne boka torang moya, Sosai, beki miteranga panune nyombato. yo mane boka torang moya. Sosa, Beji
na lekk bi faan na la yàlla may ndam loolu yaa ngi ci nekk di leen wax ci combat bi ni que lu ñu war a def nañ ko ba pare maanaam entraîné nañu ak suñu nawle suñuy mbokk suñuy xarit sama waa écurie sama coach ak samay mbokk ak lu ñuy waajee combat yëpp waajee nañ ko fu ñu mën a dugg nañ fa lu ñu mën a entraîné nañ ko ku ñu xool xam ne bu doon suba sax pare nañu pour jëf nañ ko waaw. non wax ji moom man Ndiagas instant nii dimanche jàpp na ni 4 jours moo ci des xaw ma 5 jours a ci des instant nii wax amatu fi lu dul jëf rek a ci des waaw jàpp naa loo mënut a wax 3 mois doo des ba 5 jours ngay wax instant yi tolluñu ci wax jëf lañ toll waaw ñun instant li ñu koy ñaanal mooy nañ koy ñaanal wér yàlla may ñu wér bu jour ba incha allah. est-ce que pare nga pour xeex si combat bi. nee na ma dama yendu ba ci kaw soit mu dóor ma daanu pour xel yaayam ñëwaat mais bu soobee yàlla. xelu yaayam dootul ñëwaat kon bu soobee ma yor ñaari loxo mu dugg ay mbokk su demee am na lu may sikki sàkk ci moom rek kon booba baax ma xoolee leneen quoi. bu ko jëlee amoo si bu dee galaat moo la ko ëpp bu dee bëre moo la ko ëpp bu dee fit moo la ko ëpp bu dee xeex da lay dóor nga daanu. ñun moom luñ ciy wax ci loolu bëriwul ñun moom lu ñuy wax. mooy bu suba incha allah dimanche ñooy daan moom bu ñu ëppalee loolu yëpp mais bu soobee yàlla dimanche ñooy daan. mobilisation bi la ma. laaj ko moo tax pare na pour xeex maa ngi woo waa parcelle 1 ba 26. ba xam yow pare nga pour xeex ak Ndiagas. saa waay yow mii di wax xam nga ne Ndiagas du taxaw xeex ak man. waaw Ndiagas ñaare bu ko jëlee baaxul moom daa nekk si yoon te xool na ñeneen ñu dul yow. Ndiagas du taxaw xeex ak man. loolu man maa leen koy wax ngeen taxaw seede yéen ñëpp bis bu Ndiagas taxawee naan day jixaat ak man ma dóor ko mu daanu loolu. non yow xam nga ne man du ma wax sama supporter man sama lamb yëpp damaa xeex Ndiagas mosul dóor mbër mu daanu man dóor naa mbër mu daanu dóor naa mbër mu daw génn. mais si dynamique victoire yi mu nekk la. te da lay woo xeex nga ñëw xeex mu ñëw bëre daal la. waaw loolu si xaw a jaaxal. moom loolu ay stratégie du combat la rek moom day wax noonu pour. te moom nee na combat bi da si bëgg wane boppam. xam nga boo xamante ne chaque jour boo waxee mu ne la Hercule moom ci xeex bi rek la yaakaar Hercule moom xeex bi la yaakaar xam nga ne kooku am na lu muy sóor ci man. mais est-ce que du doon takk sa loxo yi. man doomu Joolaa la man bàyyi naa sama bopp ak yàlla maa ko dàkk bëre téeméer junniyoon maa dàkk xeex téeméer junniyoon maa ëpp doole maa mën maa gën a seetee xale man maa mën. mobilisation bi xam nga maa ngi woo parcelle 1 ba 26 rawatina waa 24 waa 24 nag ASC bu mag bi ci parcelle nga xam te ne lu mu fugal lu baaxul. Baye ñoo bokk sport bi tey suñu ñaari équipe yi ñoom ñooy fubal man damay wax ne que ndam li du génn parcelle mais man ragal a féetee day xañ a wërsëg yàlla na ASC maa koo gagné. damay wax ne gars yi nañ ko def yëfu fair play ñu def ko yëfu fair play xamal ne lépp parcelle la nañu ñëw que le meilleur gagne ku ci gagné nag ñoo xam ne ndam génnul parcelle ñu bokk ndey bokk baay bokk féetoo ba dimanche incha allah tamit xam nga fa 2 juin bi le 29 bu dimanche incha allah ñu dem toogali gan bi maa ngi bëggee gars yi jàpp si combat bi bu baax a baax comme sama yaay ajaratu ajaboot bi ma jëndal benn produit di gërëm Serigne Sidine Diatta di gërëm Abou Ben Sembu nga xam te ne jàpp nañ tamit ci combat bi bu baax a baax di gërëm Youssou Diallo nga xam te ne ñun ñii moom mooy suñu Mali jàpp fii ci 24 parce que boo gisee sono yi ak sabar yi yëpp Youssou Diallo moo ñu ko jëlal kon parce que loolu moom dañuy def lu dul rafetlu ko di ko ñaanal yàlla na koy gën a yomb saa yu nekk xam nga di ñaanal sama bàjjen yi ñoo xam ne ne ñoo nañ teew bàyyi seen yite yëpp di lay ñaanal gudd fan ak wér ak sama rakk yi gaa yëpp sama tante yi ay ñoom Satou Mané ñoom ñëpp xam nga su ma limee rek juum waaw di leen déggee gaa yëpp sama bàjjen yi ñoom ñëpp waaw di gërëm sama kët yi ñoom maa Cheikh di gërëm yoogu sonn nañ ci gaa yi maa ngi sama dëkkandoo yi maa leen di masaw bu baax a baax di leen déggee di leen kontaanoo nga xam ne aw ma sens interdit ci koñ bi kër gu ma neex ma dugg kër gu ma neex ma añ kër gu ma neex ma naan waaw man maa leen jaajëfal di leen ñaanal wér ak gudd fan ak barke di leen masaw bu baax di leen baalu ak parce que dëkkandoo dafa métti di leen di gërëm leen waaw maa ngi
bëggee gars yëpp li ngeen xamal su ma kii rek su ma limee rek damay juum waaw léegi si ko yaa ngi fi bàyyi ma jox leen gars yi yëngal ñu tëjee ko noonu gars yi jël